Hey, boy Café Touba dem naa gis Aïda Lawbe. Ah bon Pulo kon gis nga Aïda Lawbe. Moom yem ma ci rek ci gis ko dem naa bu dugg ci néegam toog ci kaw lal bi. Pulo kon yow am nga lu jafe de Aïda Lawbe moo la bàyyi nga toog ci kaw lalam. waay boy Café Touba mu tegal ma ataay mu naan fu loowal deuxième mu wax troisième ma bañ. koolal yem mu foofu de dem mu taalal cuuraay mu toog foofu ba 11h si guddi mi ñibbi. Hii Pulo am nga fit ak couvre-feu bi. waaye dimbali ma nga naan ma ay couvre-feu man dinaa gis Aïda Lawbe di tapet ay couvre-feu. mais Pulo kon prochaine fois sooy dellu si Aïda Lawbe yóbbaale ma bokk ñu dem teg caayam. nga ni kan lay àndal. kàccoor bu toll yu mu yóbbu la si Aïda Lawbe nga doxaan ko. yow fii laa la woon Rihanna nga wax lu ne nga nekk ci ginnaaw nga doxaan Rihanna nga yéeg naa la de dem laa bàyyi biir rek. Pulo arrête waay yaa ngi tooñ de Rihanna musuma ko doxaan. waaye laajuma la nga naan ma ay doxaan. yow duma la présenter Aïda Lawbe parce que doon naan di dégg ma yàqal. booy Café Touba ban heure nga yor. Pulo 15h moo jot heure bi damagul fenn. waaw léegi booy Café Touba bu takkusaan jotee ren nga wax ma. Aïda Lawbe def war a ñëw fii jël si ma ñu dem këram toj kaani pàccal li moom riij bëgg a raatale suul. wala boog ah bon Pulo yow léegi da ngay toj kaani pàccal lingom. Pulo Aïda Lawbe dalay ray de gis nga ko jongoma 4G la de ndaraan la. yow booy Café Touba nekk kamoo de loo may keebee nii danga kamul rek jaan tuuti na waaye dangar baa ngi biir de Aïda Lawbe buñ ko sekkee bu dawul du mu daw. salaamaaleykum